waxtaan moom lañ doon ànd tey. Salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu baax jaar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah. xam naa ñu dellu si ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ doon ànd tey nag dañuy wax rek ci ñaar balaa ñuy jàll. bokk na ci njariñal sarax lim la mën a jañal waaye lim la mën a xëccal ci njariñ waaye ak waxtu yi nga xam ne nit ki su ci ñaanee boromam yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mën na nangu lépp loo xam ne ñaan na ko ci te mu nekk waxtu yoo xam ne mën nañ wax ne c'est certifié ndax borom xam-xam yi bind nañ ci lu yaatu laatu mën nga ci jël ku mel ni niñ koy waxee sax Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul boo demee ci Masaalikul Jinaan bind na ci lu yaatoo yaatu ba defal ko sax buntu ba yaakaar naa mu ngi ko tuddee nañ koy sax faslun fii awqaatil ijaaba maanaam waxtu yi nga xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala gën a mën a nangu ñaan yooyu nag yaatu na mën naa ci lim yu bari bokk na ci lu ñuy wax bisu arafa loolu moom xam naa ci ñi dem màkk la waaye lu mel ni weeru koor lu mel ni laylatul xadar yooyu dañ ci nangu ñaan jullit bi su jaaxlee dëgg waaye lu mel ni bisu àjjuma ak guddi àjjuma it bisu àjjuma bi su boppam waaye guddi àjjuma it dañ ci nangu ñaan wax nañ ne moo tax guddi àjjuma boo xoolee ñenn ci tarixa yi fi fonk nañ ko lool ci def seen wirdi yeeg seen yi ci aju yëpp ndax pas-pas bi ñu am ci ne loo ci ñaan yàlla mën na ko nangu kon loo jaaxle guddi àjjuma su ñëwee mën nga ci ñaan sa borom te xam ne lépp loo soxla yàlla muy dara tawut mën na la ko defal ci guddi àjjuma googu incha allahu taala ci kattanu yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye saa yu imaam bi toogee ci minbaram boobu muy war a xutba diggante boobu nee nañ loo fi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mi dara tawut mën na ko nangu waaye tamit xaaju guddi loolu moom xam naa lu jafe la ci dem ba nit ñi tëdd ñëpp tëdd bay nelaw ba yandoor nga jug maanaam jàpp julli ñaari rakka yaa xam loo ci jàng ci alxuraan nga jàkkaarloog sa borom tàllal ko say loxo xamal ko ne ab jaam bu xeeboo ngi nii bu doyee ci sa kanam waaye am soxla sangam bëgg ay mbiram aajoom faju moo ngi lay ñaan yow borom bi subhaanahu wa taala nga dimbali ko ci loolu bokk na ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy nangu ñaan waaye boo demee ci waxtu njël mooy fajar kon foofu nga xam ne nee nañ nelaw yi dafay neex loolu bokk na ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy nangu ñaan waaye jamono yi nga xam ne tamit dañuy noddu loolu wax nañ ne dañ ci nangu ñaan kon mën naa tënk yi yeeg ndax boo ko toppee day gën a gudd bu ko defee ma dellu ci wàllu sarax li nga xam ne sarax mën na ko def sarax nag balaa ngay wax lu mu mën a def ci sa wàllu àdduna ci wàllu wërsëg yu demee noonu mais mën nga dellu ab bi wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ba tey ci masaalu gi ñeena wax lan la sarax mën a defal nit ki ngir ci wàllu àllaaxiram dañu wax ne sarax ñett ñi mën nañ ci duggee àjjana yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp suñu guddee fan ba noppi bi ci jiitu mooy borom kër gi nga xam ne dafa liggéey ba ñëw indi ceebam wala mu indi dugubam wala moo xam lu mu am ci kër gi am ku néew doole di yalwaan soxna si daal di wax jànq bi mu amee ne ko mu tibb ci ceeb bi wala mu tibb ci dugub ji wala moo xam suukar si sarax kooku di yalwaan ñu ne ñett ñooñu yëpp de li leen ci yàlla def faye mooy mën nañu ci am àjjana kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye jëmmi sarax boobu dañuy wax ne daf leen di fegal lépp luy balaa bu yàlla borom bi subhaanahu doon wàcce ñoom dañ ciy mucc moo tax boo xoolee mag ñi lu baree bari daan nañ digle ay sarax waaye dina ko musal ci li ñoo tuddee deegu ñaaw yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp deegu ñaaw moom yaatu na waaye damaa jàpp ne bi ci gën a rëy mooy ñàkk faatu ci li yàlla suñu borom subhaanahu wa taala gërëm waaye tamit li ñoo tuddee deewu mbetteel loolu dina ci musal nit ki maanaam deeg boo xam ne daal nit ki bàyyi na ginnaaw mu lëj lool nee nañ bu nit ki di fonk sarax balaa muy génn àdduna yàlla mën na ko dimbale lépp lu ci ginnaaw mu defar ko ba mu jàkk waaye tamit ci sarax boobu benn sarax bu nit ki saraxe rek yàlla dina ko ci fegal li ñu wax ne 70 mooy lan juróom-ñaar fukki ñaawteef waaye tamit sarax dina ko fegal merum yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye jëmmi sarax dina tax lépp loo xam ne xéewal gu yàlla di wàcce la mu jiitu ci wala mu bokk ci njëkkaam
yu baree bari la waaye yii rek mën nañ ko ci lim ci nga xam ne moom moo jëm ci lu mel ni ëllëg yamal xiyaam wala yu demee noonu waaye boo ñëwee ci wàllu wërsëg wala ci wàllu am-am dañu wax ni nit ki nga xam ne dafa am habitude di saraxe su fekkonte ne maanaam dafa nekk ak fukki nit mu mel ni dafa am benn bu yàlla borom bi subhaanahu wa taala di joxe moom mi nga xam ne moo ëpp lu muy saraxe moom moo koy jël te loolu bind yu leer la yoo xam ne am na kon nit ki war na fonk sarax waaye nag waxuma sarax boo xam ne dafa nekk loo xam ne bëggu ko rek mu jël ko di ko joxe déedéet mais par contre day def li alxuraan wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun mooy day jël ci li mu gën a bëgg mu di ko dimbalee jaamu yàlla yi borom bi subhaanahu wa taala su fekkee dafa am habitude yàlla may na ko doole ba jamono yu nekk moom ndawal lay lekk wala yu demee noonu léeg-léeg mu jënd gàtt ci koñ bi mu nekk rey jox ñim dëkkandoo loolu nag donte lu jafale ci jamono yi ndax loo def rek nit ñi am nuñ ko gisee waaye rek comme yow xam nga sa diggante ak sa borom ne da ngay jaamu yàlla moom defal rek loolu lu baax la waaye su fekkee da nga nekk ci secteur boo tamit xam ne maanaam ña fa nekk mën naa am bu ñu añee du ñu reer te yow yàlla dénk na la nga mën jënd tonnu ceeb wala yàlla dénk na la nga mën a jënd tonnu suukar wala yu demee noonu nga jënd séddale ñu néew doole loolu soxlawul kenn di lu ko defal mën nga ko defal sa bopp loolu yàlla suñu borom dina la ci dimbale bu baax a baax te dañu wax ne loolu boo koy def dafay yokk sa wërsëg dafay yokk sa amam te dafay aar sa alal ba du mën a yàqu waaye nag bi ma ciy mujjee dañuy wax ne dafay aar lépp luy alakaande waaye nag dafay diisal balaas ëllëg yowmal xiyam ci bu ñu demee bay peese jëf bu fekkee da nga amoon abitu sarax yu baax yooyu nga doon def buñ ko tegee sa balaas rek mu daal di wat bépp ñaawteef boo ma sa def ngir yàlla suñu borom jéggal la kon yu baree bari la loo xam ne li ci xam-xam yu bind te nga mën a jël référence ci lu mel ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul dafa bari lool waaye boo ci jëlee lii dina doy sëkk ngir nga mën a xam ne sarax am na njariñ baax na kon maa ngi lay ñaan nga fonk ko di dénk sama bopp ma din ma fonk ko bu ko defee ñun ñëpp du ñàkk dafay def indi dimbalante ci suñu biir dina tax société bi gën a soppante sax dina tax société bi gën a bëggante waaye dina tax coono yi nga xam ne jaamu yàlla yi ñu ngi koy jànkuwanteel te alal a ngi ci dëkk bi ñu nekk dina tax loolu wàññeeku kon nañu fonk ñun ñëpp rek di dimbalante ci wàllu sarax ci barke alxuraanu karim jërë ngeen jëf